asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di ziare seen mbokk Mouhamadul Amin Sall. barki démb bi ñuy tontu laaj yi ci dimanche ji dafa am ay laaj yoo xam ne si yooyu duma ko tontu. am na laaj yoo xam ne buñ ma ko laajee duma ko tontu parce que dama naan ay léeb la wala muy ay ceex. daf ci am nag boo xam ni dama ko boole woon ci yema ni woon duma ko tontu parce que lii du lu am ay ceex la wala ay léeb waaye nag tey ñu ni ma loolu am na ndax dañ ma laajoon ndax jigéen mën naa maye boppam. waaw man ni loolu nag aw ceex rek la aw ma jot di tontu ay ceex wala ay léeb. tey nag ñu ni ma nag loolu lu am la am na jigéen joo xam ne si bañ koy takk moo maye boppam. ma ni xanaa papaam nekku fa wala ay mbokkam ñu ni ma papaam ma nga fa te même bu papaam nekkul benn mbokkam nekku fa jigéen mënut a maye boppam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis sax ni as-sayyibu axaqu bi nafsiha min abiha wala min waliyiha. jigéen bu fekkee mës naa sëy moo gën a yey ci kilifteefu boppam ci wàllu sëy baayam. maanaam jigéen mën naa maye boppam bu fekkente ni mës naa sëy waaye ni muy maye boppam day jël kilifteef googee dénk ko góor googu maye ko. jigéen sañ na ni maye ma kam ko wax maye ko te baayam yëgu ko mooy bu fekkente ni mës naa sëy nekkul jànq. waaye moom ci boppam ñi ñaan ko boppam mu maye boppam abadan sëy boobu du wér. léegi nag bu fekkente ni maanaam ku góor kooku xam ngeen ko wala ngeen xam ku jigéen ka ngeen xamal leen ni leen sëy boobu du sëy bu lislaam wéral. jigéen munta may boppam. ponki sëy yàgg nañ ko wax mooy almahru wa siixatu wa zawjaani summa al waliyu jumlatul arkaani. daf ci am loo xam ni ku góor ki la war muy joxe can. am loo xam ni ku jigéen ki la war muy na am kilifa. am loo xam ni ñoom ñaar ñëpp a ko bokk mooy nañu nawlonte ci dencante. am boo xam ni nag kii ñaan ak kilifa ak ndaw si ñoo ko bokk. maanaam ñeent yi al mahru wa siixatu wa zawjaani summa al waliyu jumlatul arkaani. can jëkkër képp moo ko yeyoo mooy war a génnee can joxe. baat ak tontu jëkkër ak baay wala kilifa gi ñoo ko seq. jëkkër gi ñaan baay bi may ko wala mu yebal ku ko ñaanal baay bi may ko wala baay bi yebal ku ko ñaanal ku ko mayel. am ci boo xam ne ñoom ñaar a ko seq mooy ñoom ñaar nañu nawlonte ci dencante. am loo xam ni nag kenn dong moo ko moom muy maye kilifa gi ci boppam moo ko yeyoo. waaye jigéen joo xam ni dañ ñi la ñaan naa la mu ni may naa la abadan boobu sëy di wér. te bu fekkente ni xam ngeen leen ngeen dimbale leen bala ci njaboot di sosoo muy sëy boo xam ne si l'islam du ko reconnaître. bu doon looloo kon kay jigéen da ngay dajeeg benn jigéen dajeeg góor ci àll ba rek yàddale ci benn hôtel mu ni ko ñaan naa la mu ni ko may naa la sama bopp. kon nag bu fekkente ni loolu daal du ay léeb xanaa loolu lu am la xamal leen ñooñe ni leen sëy boobu du wér ba mukk. jigéen
bu fasalee boppam sëy fasuwul sëy ba fasuwul waaye bu faseelee boppam sëyit fasewul moo tax kooku ma ni ko bu fekkee ndaw si moo fasal boppam sëy bi sëy ba fasuwul bu ñu fasee sëy ba pare jigéen faseel boppam sëy ba fasewul kon jigéen munta maye boppam munta fase boppam moo tax ma ni kooko jigéen bu fasalee boppam sëy ba fasuwul waaye bu faseelee boppam sëy fase naa sama bopp wala sëyatuma fasewul bu fasalee boppam sëy fasuwul bu faseelee boppam sëy fasewul waaw li daal laay am ci dellu siwaat ci tontu boobu nga xam ne dama ko abandonné woon ni sëy ni loolu duma ca tontu lii laa ciy tontu tey ni sëy bi abadal abidiina du wér te ku xam ñii ku jigéen ki wala ku góor ki lañ leen xamal ni nekkuñu ci sëy wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh